aduna heli wali jali so wana mo yeli dañata ko ñaami so wana mo yeli dañata dole ndare aduna koy funti foyde gore ñëw nañ fii ci Thiaroye jëm ci kër goo xamante ni benn soxna boo xamante ni ku nu xam lool la ci ak njàmbaaram ci liggéeyal yàlla suñ borom ci jaam ñi waaye ëpp na ñetti atu yàlla bi nga xamante ni sunu borom nattu na jëkkëram mu am tawat boo xamante ni amul fu mu demul ak tànk boobu noonu ba mujjantal gi sax dañoo amputé tànk bi ñu nekk ci ay situation yoo xamante ni ay situation yu doy waar la ndax tànk bi amul fu mu ko yóbbuwul ba finalement dañoo mujj amputé tànk bi waaye biñ ko amputé léegi tamit ba tey coono yaa ngi gën a yokku ànd ak waa tabaski social te yàlla rek tax ànd ak waa taxawu ñu wéré di Cincinnati Ohio ànd ak sama mag soxna Ndeye Fatou Diop Greensboro North Carolina ànd ak ki nga xamante ni mooy maman Rose Mbaye nekk ca États-Unis ak sama yaayu bopp di ki nga xamante ni mooy maman Ami Ndiaye Alaska du ñu bàyyi benn yoon ki nga xamante ni mooy maman Aminata Diouf nekk foofu noonu ca Alaska waaye di kontaan bu baax a baax ba tey ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Macoumba Gueye ñu ngi kontaan ci képp koo xamante ni rek bonne volonté nga bu jàpp ci liggéey bi yow mi defagul kaay def ndax li nga ñuy jox ñu koy def fii lañ koy def kaa ñu ànd jébbal ko xéwal gi waaye ki ñu jëm dañuy nëbb image am te yàlla rek tax ndax lu ko waral mooy gor soo koy dimbali tamit loo xamante ni daka daan defal boppam soo ko koy defal waroo koo weer loolu moom moo tax waaye nag mënul ñàkk ñu jël vidéo bi parce que ñi ñuy jox seen ñàkk tamit foog ñu gis ni liñ ñu jox defal nañ leen ko fi ko tax a jóg ngir maanaam sunu jaan ñu wàccoo ak ñoom xaar sunu borom ba mu fay ñu nañu ànd ak surprise bi ñu ko fas yéene yóbbul te yàlla rek tax. aduna heli wali jali so wana Baye Aliou comme ni nga xamante ni noonu lañ duggee képp ku bett jaamub yàlla ak xéewal yal na la yàlla bett ak xéewal goo xamante ni dana kawe sa njort lool njaboot gii de wax dëgg yàlla suñ borom moo ni am saxul ñàkk saxul yàlla suñ borom moo yor ay nattoom di ko wàcce ci jaamam bu ko neex waaye moom kilifa gu tedd gii nga xam ni moo toog nii wallaay lazi laa ilaha illallah bu toogoon ba bis ñu ne ko bis suñ borom dina la teg nattu ba nga dem ba am ay jafe-jafe ci sa wàllu dund moom dina ko weddi ndax lu ko waral mooy dund bu la suñ borom jox lépp loo xamante ni yaa ngi suturaal sa njaboot musoo sàcc musoo fen kenn musulaa tëj kenn musulaa def lenn loo xamante ni dëppoowul ak yoon yaa ngi daw guddeeg bëccëg subaak ngoon ngir sa njaboot tey sunu borom nattu ko tëral ko tawat boo xamante ni metti na lool daaw jéeg ba nuy ñëw mu ngeek tawat bi daaw ñu dellu si waat mu nekkaat ak tawat bi ren ñu dellu si fekk ñu dagg tànk bi ku baax ñu ngi lay ziar. waaw ziar naa bu baax kontaan naa lan nga mën a wax ci coono àdduna bi. man koy wax dëgg yàlla kontaan rek gën a kontaan rek ni nga bett nii yal na yàlla betteel leen ko ak ay xéwal sama xol dafa tooy nag wax dëgg yàlla mooy mënu maa wax dëgg yàlla mais wax dëgg yàlla daal sot na si man trop waaw yàlla rek. ndax bu ñu ñëwul woon dina mat. non du mat wax dëgg yàlla du mat sama xel bi yëpp wax dëgg yàlla mi ngi woon si li xanaa kay instant moom firi naa wax dëgg yàlla firi naa trop. instant bii féex nga. waaw féex naa firi naa wax dëgg. Allahu akbar yemuñu ci loolu waaye danañ ci teg fukki junni ngir nga am tamit loo xamante ni moom ngay jëndee këriñ ngir terale ko njaboot gi te yàlla rek tax xam ni sunu borom lebal nga ko bis loo xamante ni wax dëgg yàlla mu ngi nii fukki junni la ñeenti junni juróom benn juróom ñett fukki junni xéewal gii ñu la jox bul ñu sant bul ñu gërëm santal yàlla gërëmal yàlla. wax dëgg yàlla yéen moom wax dëgg yàlla yàlla kese laa leen di bàyyi daal yàlla kese laa leen di bàyyi ni ngeen di bettee daal yàlla bettee xéwal gu bëri waaw instant sama xol sor na tooy na waaw parce que yaakaar ma ko woon daal wax dëgg yàlla yaakaar ma ko woon yaakaar. mbaa kon di nga tabaski. macha allah dina tabaski. ak njaboot gi ak njaboot bu baax a baax. alhamdulilah yéen ñi ko teral ba mu nar a tabaski ak njabootam yal na leen yàlla suñu borom teral ñu yëkkati kàddu gi jébbal ko soxna si mu yëkkati ci ñaari kàddu. salaamaaleykum ami internet maa ngi leen di sant di leen gërëm
jiital ci sant gi sëñ Pape Niang social moom mi dimbali jaamu yàlla yi si jaamam yi maa ngi koy sant goo xam ne am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. liñ naan xool bu feesee nag borom du mun a wax mais tey samay rangoñ dinaa ko jéem a tëye bu baax a baax dinaa ko jéem a tëye bu baax. maa ngi leen di wax nag nii ngeen ma bettee ci loo xamante ne si fekk sama borom kër gi ci loo xamante ne si yaakaaru ko woon ndax yàlla ñëw ak ndogalam bi ñu nangu ko lool te gëm ko ngeen bettee ma nii yàlla na leen suñu borom bettee lu ko raw. di leen wax ne nag kontaan naa ba fu kontaan yem wax dëgg fa yàlla kontaan naa ba fu kontaan yem kontaan naa ci Pape Niang Adama Seen ñoom Sóor kontaan naa équipe bi yëpp waa social bi yëpp kontaan naa si ñoom wax dëgg fa yàlla lii ñu ma defal rëy na lool ci man màgg na trop xaw ma sax lan laa war a wax ndax daal luñ naan lu nekk si xol daal xaw ma naka lañ koy waxee mënu ma wax sax li may wax sax xaw ma lan la waaye sant naa daal gërëm naa rek. ndaxte ku ne xam na yaakaar ne ci yitte bi mu am ak pas-pas bi mu am ci biir ànd taxaw ñu wéré di ñu gëj ko gis lool ci biir ci ñun waaye ñu xam ne rek nekk xolam ak xelam ak yëpp ñu ngi si ñun waaye nag yore malade daa tax tànk bi gàtt et tout moo tax bala ñuy jox fenn ñu ne fii la ñuy njëkkee ñëw parce que nag pour ñi nga xamante ne dañ daan def tabaski yàlla def dogal ne mënuñu ndax ndogal bu leen suñu borom teg te suñu baay booy bii loolu dal ko mu daan jënd xar di teral njabootam tey jii nag mu tawat ñu ne pourquoi pas ñu indil ko xar pour mu teral waa këram kon nag ñu jox kàddu gi rek bay sóoru mu sànni ci quelques mots. alhamdulilahi rabil alamin dellu santaat yàlla bu baax a baax di wax ne kër gii ma ñëw saa su ma fi ñëwee rek dina am lu baree bari lu ma jàngat ci ñaari jëmm yi suñu borom boole. saa su nekk ñi ngi faral di lancer ay message di wax ne jaam bu nekk su la yàlla dénkee rek bàyyil xel néew ji doole yi mu mel ni borom kër gi ñu fekk si tey kenn ku ci nekk ci ñun boo seetaanee vidéo bi war ngaa jàng ci moom ne moom de ku yàlla dénkoon teraanga la. waaye bi ko yàlla dénkee teraanga dawul kenn beddiwul kenn wanul kenn ginnaaw te daan na lebal yàlla ci jaamam ñi te yàlla rek tax soxnaam ñëw nekk kenn koo xamante ni yaay la ci association ànd taxaw ñi wéradi moom borom këram gii daan na tëdd tawat ñu am malade bu ñu war a interné mu am woyof gu toll ni bàyyi soxnaam mu dem nekk ak malade bi hôpital moom kon wane na ni jàmbur ñi nekk ci jafe-jafe ñoo ko gënal boppam te ci jamono bi soxnaam di nekk hôpital di fanaanoo ay malade ay jàmbur yoo xam ne xamuñu leen moom borom këram mi ngi tëdd tawat mu nekk nit koo xam ne nit ku laabir la nit ku am yërmande nit ku disponible waaye ku nangoo dimbali moromu doomu aadama te yàlla rek tax rawatina moom soxnaam si nga xamante ni damay wax ne yaa ki ne yow ak sa borom kër santaat yàlla rek ngeen war a def ndax lii leen yàlla di teralee yéen a ko lebal yàlla amaana bu doon ba sa borom kër amee dafa beddi woon ay mbokkam wala mu dawoon jàmm wala daawul lebal yàlla amaana tabaski yi yàlla di dogal di yebal bay Pape Niang muy ànd ak assistant bi di ñëw di dugg sa kër na la bir ne yàlla suñu borom moo leen fi teg te ndax yéen a lebal yàlla lu tax balaa tabaskee jot yàlla yebal ay jaam ñu ñëw ni leen am lii yàlla moo leen ko jox mu nekk loo xamante ni ku nekk rek soo mënee dimbali ki nga tànn te yàlla rek tax même soo mënul defal ne yaa kenn di def gisal sa moromu doomu aadama bu nekk ci ay jafe-jafe malade buñ jëlee ci àll ba xamuñu ay mbokkam moom mu am disponibilité won borom këram ginnaaw won njabootam ginnaaw ñëw di fanaan foo xam ne ay yoo fa nekk di lal ay basan di ci fanaan waaye mu jaayante ko ak yàlla te yàlla rek tax lii moo tax ku lebal yàlla fay la maa ngi ñaan suñu baay bii ñu fi fekk ren bu déwénee yàlla day wax lu nekk yàlla mën na ko yàlla mën naa defaat balaa déwén moom mii mu mbokk ci ñiy dimbalee boo ubbee biir xolam dalay biir nit dimbal ga nekkoon ci moom démb ak bërki démb ba tey mi ngi ci moom amaana am bee fi nekkul waaye xol bi ba tey joxee ci nekk moo tax saa bu joxe jotee yàlla jox ko te yàlla rek tax yàlla na ñëpp am jàmm